alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokku jullit yi ñoo ngi sant sun boroom subhanahu wa taala di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. ñoo ngi ci bis yu mujj ci sahru ramadan al mubarak. mu mel na ni ko mbokk mi waxe léegi bàyyi koo nañ ci fukk yi nga xam ne mooy njëggal. yal nañu ko sun borom defal. ñoo ngi jeexal tey fukki yërmande yi. yal nañu ko sun borom defal. waaye ñuy waaj a tàbbi nag ci fukk yu mujj yi nga xam ne ak goreel la ci safara. yal nañu ko sun borom defal ñun ñëpp. ñu fas yéenee feddili sunuy laxasaay nag gën a góorlu te bañ a yonjax te xam ne ñi ngi jëm nag ci dëggi liggéey bi te mooy fukki fan yi nga xam ne mooy yu mujj yi. muy fukki fan yoo xam ne mënees naa wax ne ngëneel yépp dañ koo dëxañ ci fukk yooya te dara ëpp ca guddi gu tedd googu alquran dañu wax te mooy inna ansalnaahu fi laylatil qadar, muy guddi ki nga xam ne ci lañ wàcce téere borom bi subhanahu wa taala. nga xam ne guddi la goo xam ne la ca sun borom dige ci aw yiw ak na mu koy multiplier ñu bari xam nañu ko, ndax alfu min alfi sahri la wax, xayru min alfi sahri. kon nag guddi la gu barkeel bu am solo. te guddi googu nag sikki sàkk amut ci ne ci lañ wàcce téere borom bi subhanahu wa taala. inna ansalnaahu fi laylati mubaraka. guddi googu ci lañ ko wàcce mu ñëw ci asamaani adduna. muy guddi goo xam ne ni ma ko waxee léegi jaamu ca sun borom moo gën jaamu ko ci junniy weer yoo xam ne guddi laylatul qadar amu ca. muy guddi goo xam ne su agsee malaayika yi dañuy wàcc ñoom ñëpp ba ci asamaani adduna, waaye ànd ak seen patron muy al amin, muy al ruux, al malaikatu wa ruux, muy jibril mu jiite leen. muy ñaanal jullit ñi jàmm ak salaam ba fajar. kon nag guddi la goo xam ne ci la ñuy atte dogal yépp it fiiha yufrahu kullu amrin hakim. guddi gu ama am solo la goo xam ne képp koo xamante ne nii taxawe nga ko jaamu ja sun boroom ci ay julli ak jàng alquran donan la jéggal say bakkaar. man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi. fii mu wax ne wa man qaama xaddara laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi. kon ku taxaw weeru koor di ko julli di ko woor bëccëgam ya sun boroom dana la jéggal sa bakkaar yépp. waaye képp ku taxaw guddig laylatul qadr itam nag fanaani caa julli wala loo man rek ak jàng ci alquran loo man ngir sàkku ca tuyaaba ak njéggalul sun boroom dana la jéggal sa bakkaar yépp. amul benn sikk sàkka nag ki ne laylatul qadr yi ci biir weeru koor la ne. kooku moom boroom xam-xam yi wérante wuñ ci, ñépp dëppoo nañ ci, ndax boroom bi moo ne inna ansalnaahu fi laylatil qadr. dellu wax ne sahru ramadan allazi unsila fihi alquran. kon sikki sàkk nekkul ci ne laylatul qadr moom mi ngi ci biir weeru koor. kon boroom xam-xam yi kay fa ñuy wuute mooy ana ban bis la. te loolu itam nag boroom bi nga xam ne mooy ki dañ kumpa te xam lépp xamaloon na ko ndawam di ab jaamam di alayhi salaatu wasalaam, waaye gannaaw ga mu fàttale ko. kon keneen amul sañ-sañu ci ne bis sàngam la. waaye li wér daal mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na mi ngi ci fukk yi mujj. kon nag dafa mel ne foofu moom werante waroon na faa jeex. donte am na ñuy defaat ay ijtihaad sax di wax ne bu feeñee bis sàngam la. xam ngeen na loolu du waxi Sayxul Xadiim, moom daf koo wexal rek way ko, waaye waxi ay boroomi xam-xam la.
ci bis boobu nga xam ne moom la ñuy wax ne bu feeñee bis sàngam xool leen ko ci guddi nàngam loolu Sëriñ Tuubaa waxu ko ndax boo demee ba ca jeexit ba moo ngi koy wax naa lii waxi ay boroomi xam-xam la waaw qad axbaru bi annaha takunu fi nisfil axiri istabinu gis nga moom sax daa wax ne am nañu xabaar ne ci fukk yu mujj ya ca lay ne waaye mu ne waman fii ma qaalahu waiya fii ma qaalahu ahlul huda waaw kon dafa mel ne lenn ci ay boroomi xam-xam ñoo wax ne loolu manees na koo seete noonu waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom ba mu xasee wax rek daanaka lañ waroon nag dem nag ci fukk yu mujj ya wër ko fa ndax mooy as-saadiqul masduuq te it moom la yàlla yónni ci ñun te it wa maa yantiqu anil hawaa du waxe bakkan moom bu ko xamoon te sañ koo wax day wax ne bi sàngam la ñëpp noppalu waaye xamu ko waaye am na lu ci xabaar lu kenn xamul mooy wóor na ko ni fukki fan yu mujj ya moom ca la moo tax mu ne kon na ngeen ko xool ci fukk yu mujj ya te bu ngeen ko dee xool it nag ngeen xool ka ca bis yu tóol ya ni ki tey ci guddi ñaar fukk ak benn ci ñi wooroon dimanche ñaar fukk ak ñett ba ca guddi gi nga xam ne ci lañ ko war a def ren te ñu bari dëppoo ci ñi wooroon dimanche te mooy le 27 ci Ramadan muy alxames bi ñu jëm loola nag dafa mel na li ëpp nag ci boroomi xam-xam sax nag moom dañoo wax ne guddi googa la moom moo tax boo dee xool monde islam lu bari guddi googu nañ koy màggal muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar kon mu mel ne kon lu ñu nëbbu la waaye yonente bi joxañ na ne nañu ko xoole noonu te xool ko ca fukk yu mujj ya te xool ko ca bis yu tool ya waaye loolu lépp li ci borom bi jublu rek mooy nit ki farlu ci weer bi yépp rawatina fukki fan yu mujj ya loolu moom ku ko def laa sàkk amut ci ne danga daje guddi ga sayyidatuna Aysa nee na dama laaj yonente bi alayhi salaatu salaam na ko waaw yow mi yàlla yónni bis bu ma xamee na tey jii mooy laylatul xadar ana lan nga ma digal ma di ko ca wax yonente bi na ko waxal allahuma innaka xafwun tuhibbul xafwa fa'fu anni yow suñ boroom ku bëgg njéggal nga yow suñ boroom aji jéggale nga ku bëgg njéggal nga maa ngi lay ñaan nga jéggal ma kon loola la muy ëmb rek mooy guddi jéggulu ay bàkkaar la loola mooy la ci ëpp solo ndax bi ko Aysa laajee yonente bi moom loola la ko wax na nga wax suñ boroom yow day yaay aji jéggale ji ab jéggalaa kon nga te it ku bëgg jéggale nga kon maa ngi lay ñaan nga jéggal ma bu ñu ca àggee ku ko mënta wax ci yaxu xarab bi it nga wax ko ci wolof ndax suñ boroom moom dégg na laa nga yëpp kon daal laylatul xadar mi ngi noonu boroom xam-xam yi kenn ku nekk joxe ngay say tegtal ak say këlkin am na ñoo xam ne dañoo dem ba wax ne boo gisee ñoom ñu ne guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar lay doon at mu ne mooy baatub laylatul xadar ñett yoon la ñëw ci saar bi te juróom-ñeenti xaraf la te juróom-ñeenti xaraf boo ko multiplier par 3 27 la lay doon waaye loolu lépp ay calcul la rek waaye li gën a wóor daal mooy li yonente bi yàlla di wax xool leen ko te fukk yu mujj ya te xool ko ca bis yu tool ya loola moom képp ku ko def amul sikki sàkka ci nga da nga dajeeg laylatul xadar moo tax moom mu daan def fu fukk fan yu mujj yi ñëwee mu bàyyi njabootam ak waa këram yépp dem féete ca jàkka ji dëkk fa loolu la ñuy wax ixtikaaf sunna la soo xam ne nag ñu bari xamuñu ko sax far waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom mësu koo ñàkk a bañ a def ci weeru koor saa bu fukk yu mujj yi masaa ñëw day bàyyi njabootam bàyyi waa këram yépp dem dëkk ca jàkka ja féete fa di jaamu yàlla di ko wéetal ba weer yu feeñ mu soog a bàyyi koo foofa dem ci jullikaay ba fii it am na sun mag ñu baax ñi yu ko fi daan dundal bokk na ci ku mel ne Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu taala anhu wa rahima moom saa bu fukki fan yi masaa ñëw ci weeru koor ca jàkka ja lay féete ngir dundal sunna su nekk di kaam boobu moo tax kenn ku nekk war nga wut ab kuur sa kër ngir di fa def lu mel noonu waaye tabax kër gi ba mu daj
te bàyyiloo fa yàlla benn barab boo ko mën a wéetale loolu moom lu mat a bàyyi xel la. moo tax mag ñi saa buñ masaa di rëdd kër daanañ ci génne barab bu ñuy tudde jàkka ngir lu mel nii bu jotee ñu mën faa dugg wéetal fa seen borom subhanahu wa taala. abi hurayrata nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam mësu koo ñàkk bañ a def ci weeru koor, waaye nee na waxtu bi mu ko mujj a defe sax mooy weeru koor bi ko fi mujj a fekk nee na defu ko fukki fan waaye ñaar fukki fan la ko def. waaw fukki fan la ko daan def waaye at mi fi mujj a def ñaar fukki fan la def i'tikaaf. kon nag ñu xam ne sunna la soo xam ne su mat a bàyyi xel la. saa bu ñëwee fukk ya mujj nga dem xaysa nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf daan i'tikaaf ci fukki fan yu mujj yi ci ramadaan bu ne ba ni mu wujjee boroomam bàyyiwu ko. kon nag ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax xam ne ay bis la daal yoo xam ne bisi ngëneel la, bisi yokk farlu la, waaye du bis yoo xam ne su agsee jumaa ya commencé wéet, barab yan doon tafsir alquran commencé wéet, mboolam bare bi yiw ya commencé wéet, ngir jàpp ne yaa ngi war a tinki ko waat delluwaat ci sa bakkan ak moom sa bakkan déedéet. ne moom ku doon farlu benn da nga koo war a yóbbu fukk, ku doon farlu fukk war nga koo yóbbu téeméer, ndax bis yii ñu jëm kat ca la mbir ma ne nag mbir ma dëgg ci mbir yi bis yii ñu jëm ca la ne. kon nag ñu bëgg caa góorgóorlu bu baax a baax te suñ boroom dimbali ñu ba ñu dajee bis boobu guddi googu ak waxtu yooyu ba mën a màng yiw yi ca nekk yépp. allahumma la tatah lana sanban illa xafart wala hamman illa faraj wala daynan illa xadayt wala maridan illa safayt wala mubtala illa xaafayt wala daaran illa hadayt wala xaa'iban illa radat wala masluman illa nasart wala asiran illa faqat wala mayitan illa rahimta wala haajatan lana fiha salah ولك بها رضا إلى خديتها ويسرتها بفضلك يا أكرم الأكرمين. يغفر الله لنا